auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokku Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaare bu baax a baax tey jii nag ñoo ngi fii ci Dakar Guédiawaye arrêt du Balès kër Serigne Lamine Bara Fall tey nag ñu am benn recette bu ñu leen doon may di leen ko présenté bi nga xamante ni dafay jëm ci lépp li nga xamante ni muy remède naturel pour wàllu doole wàllu ngóora wàllu kattan ak wàllu sëy remède naturel bi nag bu ngeen ko seetloo jinjeer moo ko composé plus tout ce qui est vert lu mel ne ko naanaa menthe naanaa ordinaire ak naanaa face bi kon nag ñetti xeetu menthe yi la ñuy jël boole kook limon ngay jël mais xam naa ñaari rek la ñuy faral di utiliser ak surtout persil bi muy persifleur ak persil chinois kon nag ñaari xeetu persil la incha allahu rabbi ci kàttan yàlla ak baaxam ak yërmandeem ak composant bi nga xamante ni mooy miel lem bi nga xamante ni moom lañ koy faral di sucré kenn du ko sucré ak sucre blanc xam naa dinaa ci dellu si. ndox bi ñu koy toggee nag mooy benn biteelu ndox mi nag mooy ni 1,5 litre moom lay nekk biteelu bu 1,5 litre d'eau incha allah. pour dana baax incha allah benn ñaar ñett incha allah jël en premier lieu ñu def jinjeer bi moom la ñu jiital mbokk yi recette bi nag ñu leen di may wax dëgg yàlla sama mbokk góor ñi seeni soxna bu fekkee ñoo ngi ñuy seetaan mën nañ ko télécharger vidéo bi bu seeni borom kër ñëwee ñu wan leen ko présenter leen li nga xamante ni mooy recette bi tey jigéen ñi mën nañ ko defal seeni borom kër ñenn góor ñi nga xamante ni ñoom it mën nañ ko defal seen bopp yomb na simple na comme ni ma ko présenter rek ngeen defee ko noonu. la ca des mooy ñu jël citron bi incha allahu rabbi moom mu daal de ñor maanaam dañ koy bàyyi mu ñor bu baax a baax ba ñor ba bax bu baax ba lépp yàbbi loolu itam am na ci solo incha allah kon nag mbokk yi ñoo ngi dellu si waat incha allah en attendant suñuy recette bi di ñor ñu dem publicité incha allah rabbi ñu dem suñu rubrique conseil santé ñoo ngi dellu si waat léegi. tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee lenn ci li nga xamante ni lu sonal askan wi la muy feebaru hépatite B. ñu bari ci askan bi loolu daf leen sonal lool rawatina nag ñi nga xamante ni dañuy nekk jigéenu wérul dem di may deret ñu wax leen dañu am hépatite B ak ñi nga xamante ni sax dañuy faral def analyse bu leen ci am benn jaaxle wàllu hépatite B dañ koy faj fii ci Dakar Guédiawaye arrêt du Balès kër Serigne Lamine Bara Fall hépatite B boobu nag ñi nga xamante ni seen faj moo gën a gaaw te gën a am jàppandal mooy ñu nekk ay porteurs sains. porteur sain nag boo leen ko déggee mooy ñi feebar bi nekk seen yaram mais dañ leen wax ni day nelaw réagiragul danañ leen ci conseiller jàppale leen ci wax leen yan garab ngeen war a jël ak yan lekk ngeen war a moytu incha allahu rabbi feebar bi muy feebaru hépatite B balaa chronique wala muy dem ci phase aiguë bi jàpp leen ni mën nañ leen ci jàppale bu baax. information bépp bu ngeen ci soxla mën ngeen ñu woo ci numéro bi di 77 169 45 45 foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew dinañ la ci mën a jàppale ba loolu nekk luy dañ incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup ci seen rubrique info santé Serigne Lamine Bara Fall. voilà mbokk yi gis ngeen ko nii ñor na xom macha allah vraiment mel na ni ñu ko bëggee woon incha allahu rabbi ñoo ngi ñaan nag suñu borom képp ku ko jëfandikoo ni ñu ko waxee rek yàlla dimbale leen ci te ñoo ngi ñaan nag ngeen koy télécharger ko partager ko. ndax détails yi ci war a am yëpp rek wax nañ leen ko xam nga am na ci nga xamante ni moom ay jaañeen lañu wala ay ñegeen lañu ñoom seen yeewu daa xaw des lool dañuy nekk di woote di laajaat lii ñu koy baxal ak lii ñaata lañ ciy def te lépp bind nañ ko te lépp it wax dëgg yàlla wax nañ leen ko voilà génn ñu fay sunu gaz comme ni ngeen ko gisee daal de sotti nii lañ soxla woon. ci butéelu 1,50 litre la war a nekk lépp macha allah ci butéelu 1,50 litre bi dina nekk li nga xamante ni moom ngay mën a jël
def ko ci sa biir frigo comme ni ngeen ko gisee verre boisson nga ciy jël guddi gu nekk ginnaaw soo reeree ba pare chaque guddi nga ci jël benn yoon par jour chaque une fois par jour boo reeree ba pare nga ciy jël waaw comme niñ leen ko wane woon léegi nag kon nag recette bi nit ki war na ko jël gàtt pour 45 jours respectifs 45 jours respectifs nit ki du tëb chaque jour da nga ko war a jël obligatoirement soo ko tàmbalee traitement bi pour nga gis résultat da nga koy topp pour 45 jours lépp li nga xamante ni dafa jëm ci néew kàttan dafa jëm ci sirit bu dëng dafa jëm ci sàkkara bu am ñàkk doole ci faiblesse impuissance ak lépp luy jafe-jafe ci wàllu doole ngóor a kàttanu sëy même ñi nga xamante ni dañuy ànd ak seeni soxna bu sàkkara bi demee ba jóg mu peer mu wàcc mu dégonflé loolu yëpp rek incha allahu rabbi loolu lii muy traitement bi da koy faj bu ñu dellu siwaatee ci mbir yi jël kuddu cuillère à café nga koy suukaree ak miel lem bi nag ça dépend ci nit ki lem bi nag ça dépend ci nit ñi am na ñi nga xamante ni lem bi ñuy soxla dafay bari am ñoom te ni tuuti lem bi moom amu ci importance nga mélanger lépp saa boo koy naan nag ci ngay jogaam def miel bi ñi am diabète ñoom jarul ñuy utiliser sucre blanc jarul ñuy utiliser lem bu fekkee itam lem bi amul danger ci ñoom lool mën nañ ko utiliser incha allah waaye daal kenn du ko def ak sucre blanc loolu moom waxoon nañ ko bu baax. bon appétit jërë ngeen jëf. kon nag bépp góor bi nga xamante ne daal sa soxna sore na la mën nga xaar rek tuuti ba mu jege la nga doog am koy utiliser parce que lii moom macha allah xam nañ ci dara. am na solo trop macha allah ñi ko jël ñëpp wax dëgg yàlla suñu borom def na ci tawfeex ndax nit day faj docteur di faj mais yàlla rek nañ ciy mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñiy faral di seetaan suñuy vidéo soo bañee suñu prochaine interview raw la bësal ci abonné nga bësaale cloche bi incha allahu rabbi jaa ngeen jëf merci.